jërë ngeen jëf mbokki si internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar ñu doore ko ak ki nga xam si nag moom moo di Pape Alé Niang kàddu yi nga xam si nag yëkkati na ko muy kàddu kàccoor bi nga xam moo di Cheikh Yérim Seck nag moom ginnaaw nag li ñuy wax tuumaal ki nga xam moo di Ousmane Sonko ginnaaw nag moom Cheikh Yérim Seck fa mu toog rek te tuddul Ousmane Sonko rek du am bës ndax moom Ousmane Sonko rek moom moo koy may bës moom mi nga xam moom moo di Pape Alé Niang di xamal ne Ousmane Sonko daal leader de opposition ki nga xam si nag jàpp nañ ko tëj ko si kaso bi ba pare état bu Sénégal bañ kenn koo xam si nag di nga dem di ko seeti moom mi nga xamante ne nag moom moo di Ousmane Sonko ci loolu noonu rek Pape Alé Niang wax na moom sax dañ ko kaa tere permission daal kenn mayi ko rek pour mu mën a gisanteeg Ousmane Sonko loolu rek ñu teg ci jaayee doole nag xañ ak yelleefi ki nga xam si nag moom moo di président Ousmane Sonko ginnaaw nag moom moo nekk nag leader bu opposition bi moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko nekk nag li nga xam si nag moom moo di candidat bu Pastef ginnaaw ban rek dañ koy radier te radiation boobu sax ñu war kaa amal fan ñu àttewaat ko fa li nga xam mooy ci tribunal bu Dakar le 12 bi nga xamante ne nag ci lañ jëm pour rek Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi am déet di leen di jaajëful baax a baax ngeen woy di abonné